Disiar bawa-bawa tuba daru marnan tuba daru marnan di siar bawa-bawa sengkari musal di siar di kujok wacu wayam sengkari musal semang lay siar bawa-bawa di lejo sewacu wayam way wa umul quran madiyana jannatul mahwa way wa darus tamsir den siar bu baakha baakha wa tiawen way wa mbake bo den siar bu baakha baakha wa gede bu so way wa tenu mam sheikh den siar bu baakha baakha wa alom ga way di siar bu baakha baakha wa ci wa saxaw ga way di siar bu baakha baakha wa umul quran wa jannatul mahwa dar tamsir den siar bu baakha baakha way wa gede bu so di den siar bu baakha baakha way wa tenu mam sheikh ibrahima fall lampu babul muridina wa di siar bu baakha baakha wa dara seigne mamour pagala seigne mamour samar ja mang lay siar bu baakha baakha way seigne cheikhou nadaru marna di lay siar bu baakha baakha digalon barab seigne abiya way nek wessu war mang lay siar bu baakha baakha di la jossu wati way way mor samar ja nek wessu war mang koy siar bu baakha baakha way way man di nek rek di on tewul emission khassaif mang lay siar bu baakha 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 way watu bakar dam fal di len ziar bu baakha baax ñu jossel waccu way way rop ne ceen karma jaxate fasel way wa fas way di ziar bu baakha baax suñu xarit ba ñi brafal ker khasam di ko ziar bu baakha baax di ko jox waccu way way wa pir di ko ziar baakha baax waccu wa seigne baye mansour ma ngi lay ziar baakha baax khalifa seigne babakar di ko ziar bu baakha baakha baax way wacce skay ben dekk ñaari gar ben aéroport di len ziar bu baakha baax di ko fi waccu way way di len ziar baakha baax waati wa won way wacce re di len ziar bu baakha baax wa kar kar di len ziar baakha baax wa kay re mang len di ziar baakha baax way wa kera mbay di len ziar baakha baax way di ziar baakha baax wa keur ale di len ziar baakha baax way wa ngay di len ziar bu baakha baax way wa keur lay keur sambakan bari jamm way wa ndure di len ziar baakha baax dar fal ga jede sadu sadu ga jede di len ziar baakha baax way keur ale mbu yo di len ziar baakha baax de ko ma abdou ba daray ma abdou di len ziar baakha baax way daray sam keur mutu bo di len ziar baakha baax way santu ci di len ziar baakha baax di ziar baakha baax mam cheikh ibrahima kan lamb babel wuridina way malike mang lay ziar bu baakha baax way keur ge sey mang di ziar baakha baax keur mor xarit dekk sama mamba kawon dogal taw pass dekk seigne mor pass baaxum borom leppay baax ay gol bi kan seigne baye ndjay suma nekke gol bi sama xel lay nek ci seigne cheikh ndjay mo seigne touba ci cheikh ndjay mo seigne bakay soxna lo mag lay ziar bu baakha baax way mo xari di ko ziar bu baakha baax soxna di ngeen mag lay ziar bu baakha baax way gol bi tegg di len ziar bu baakha baax tewre waye di ziar bu baakha baax di mar waye yaddu len ziar bu baakha baax xey ndjay ndawñ fall di len ziar di jox sen waccu waye waye to tafa dan na wax nan bu agate waxal de ma ziaré man ko tafa mang lay ziar bu baakha baax di ziar bu waxal di waxal jox waye di ziar bu baakha baax wa ngumba waye di ziar bu baakha baax wa daru gey di ziar bu baakha baax wa touba kel waye belet gakko di len ziar bu baakha baax waye di ziar bu baakha baax bu sew gey wa di ziar bu baakha baax bu souf di len ziar bu baakha baax wa daru jox dagup seigne mort wa dagup seigne basir diop di len ziar bu baakha baax ay keur wale sey di len ziar bu baakha baax way seigne laykan di len ziar bu baakha baax
way wa mbaba garas ablay jay mang lay ziar baaxa baax nek bolore wa ali jay mang lay ziar baaxa baax bolore way mo ne nek di ziar bu baaxa baax sama xarit ba sama waja diko ziar bu baaxa baax duwañe ba diko ziar ba bazi mang lay ziar bu baaxa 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 baax way diñu faté ci ñu sama doomu bay ba diko ziar baaxa baax way barxam ma nglay ziar baaxa baax sama doomu bay moy major major néna loy def rek ma ngoy topu kon major transiter ba nek aéroport ma ngoy ziar bu baaxa baax diko jox wacce way major fall nekel ñaanal gal mu ci guddé ci gëju xéewal yalla nako yalla tassaré ci ñu gal way képp koy transiter ma nglay ziar képp koy duwañu ma nglay ziar képp koy téer ma nglay ziar képp koy sabor ma nglay ziar bu baaxa baax képp ku nañ yokal ma wañi lat ma nglay ziar bu baaxa baax dina jox sa waccu way kon nak gal mu ci guddé ci gëju xéewal yalla nako yalla tassaré ci ñu gal kon nak jéré gën jëf bo nak inshallah jéré gën jëf koku sama wajala señ fallu koku señ fallu la a seigne fallu tre mang lay ziar bu baakha baax dina jox sa waccu way xamna ñi nekk directeur doon tagoto mang lay ziar bu baakha baax seigne fallu nek etel ben directeur bu mag ba nek atalem diko ziar bu baakha baax diko jox waccu way ku bëgg li ñuy def la ku bëgg xassidi la seigne fallu mang lay ziar bu baakha baakha baax gis na li nga esté di lo am solo li seigne fallu mang lay ziar bu baakha baax Thank you.
touba rek dem seigne touba rek wul seigne touba rek yaakar seigne touba rek sante seigne touba rek jara am mam cheikh don fal ñu ngi dëtt seigne touba seigne touba bëgg seigne touba rek dem seigne touba rek wul seigne touba rek yaakar seigne touba rek sante seigne touba rek jara am mam cheikh don fal